dal leen ak jàmm mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar mbir yaa ngay tàmbalay doy waar ñii di waa pôle judiciaire financier ñoom nag jamono ji daal nañuy annoncé ab nouvelle bu doy waar jamono ji nag ñeel ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon luubal alalu askan bi mu mel ni rek ñi nga xam ne Sénégal yi dañ leen doon lam-laamee ci ndax dañ leen woo wala itam duñu leen woo mu mel ni rek jamono ji daal ñi ca bëri ca ñoom daal nañ leen di woo mbir ma nag jamono ji daal nay doy waar ginnaaw ni ki sànq ñii di waa pôle judiciaire financier daal nañuy lim ay nit yooyu yëpp daan ci ñëw ci kanam ñu doon ay nit ñoo xam ne jamono ji ñenn ñi war nañoo dindi seen ndombal tànk ka ca njëkk moo di ki nga xam ne moo di Mamour Diallo ñii di waa pôle financier ñoom daal nañuy wax ne rek kii di Mamour Diallo nañ daal di koy arrêté waaye itam ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr moom itam nañ ko daal di arrêté loolee ñii di waa pôle judiciaire financier ñoo ko daal di génne mu di ab bataaxal bu yees mu nekk nag mbir bu doy waar ndax kat ñenn ci Sénégal yi ñu nga doon wax naan ñii nekk nañ ñoo xam ne jamono ji yoon war na leen daal di teg loxo ci alal ji nga xam ne daal nañ koy luubal waaye mu mel ni rek ñii di waa pôle judiciaire financier ñoom ba ñu defee càmbar pare loolee la ñu xamle waaye itam kenn ci ku ñu ràññee mu di Amadou Ba mi ñii di waa pôle judiciaire financier la ñuy sàkku moo di ñu tekki ndombal tànkam ci assemblée nationale comme ni ñu def ki nga xam ne moo di Farba Ngom mu nekk lu doy waar moom Amadou Ba war nañoo daal di dindi li nga xam ne moo di ndombal tànkam waaye itam keneen ku ñuy ràññee mu di rek Birama Mangara moom mi itam ñii di waa pôle judiciaire financier daal nañuy demande rek ci rek ñu daal di tekki ndombal tànkam mu nekk lu doy waar loo xam ne daal jamono ji ñoom xam naa ñu ngi daal di rëccu li nga xam ne rek nekkee woon nañ ko ci réewum Sénégal jamonoy Macky Sall mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la ñeel leen ndax kat yaakaar naa topp alalu askan bi di ko lekk yaakaar dana rees loolee nekkul benn yoon loo xam ne dana daal di yomb seen kaw ba tax na rek ñii di waa pôle judiciaire financier ñoom daal ni kii tey jii bataaxal bi ñu amal moo di rek ñenn ñi ñu woo leen waaye itam ñenn ñi ñu daal di tekki seen ndombal tànk ca assemblée nationale ngir rek ñu mën naa daal di jàkkaarloo ko yoon ndax kat dañoo daal di am li nga xam ne moo di ndombal tànk kenn mënu leen a woo lu dul dañoo dindi seen immunité parlementaire ca assemblée ba tax loolee tax rek ñu daal di sàkku ci Birima Mangara ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba Pastef Amadou Ba APR ñu daal di dindi seen ndombal tànk mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la waaye itam nekkul ne sax ñii dong ñooy ñi ñu war woo waaye nag képp koo xam ne ñii di waa pôle judiciaire financier daal nañu càmbar say mbir ba gis ne yow mi sab dossier am na lu ci daal di laale wala sax daal di ngay jël lenn ci alalu askan bi ñoom danañ la woo nga taxaw ci kanamu yoon daal di leeral mbir mu ni mel ñu àndandoo daal di xaarandi ñii lan la ñuy daal di tukkee ci jamono ji nag mu nekk lu doy waar